waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di am contentement bu baax Cheikh Bambey TV si wuyu si bi ngeen ñëw am ay information si li nga xam ne mooy mouvement Soppi Xalaat man maa ngi wuyoo Serigne Fallou Dieng nekk élève ingénieur agronome en dernière année de formation géotechnicien à l'école nationale supérieure d'agriculture ENSA de Thiès nekk aussi fondateur et coordonnateur aussi du mouvement Soppi Xalaat. di am kontaan ak mbégte ci appel bi nga xam ne peut-être mën naa ne njëriñu Bambey yëpp la parce que Fallou mouvement bi mu initié li nga xam ne peut-être li nga xam ne c'est-à-dire loo xam ne pour moom kese la mais pour Bambey yëpp la te ñun lépp li nga xam ne dañ ciy gis social di ci développement ñun ñu sont impliqués dañ ciy ñëw parce que c'est notre rôle de venir voilà sur ces genres d'activités. alors laa amoon daal li nga xam ne peut-être moom laay commencer waaw di ñaan tamit émission bi suñu borom may nu xel mu rafet ak lépp la nga xam ne fi génne mu nekk la nga xam ne luy jariñ ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu ak fépp fu waaye mën a nekk ci monde bi di ko bàyyi xel voilà merci beaucoup. waaw Cheikh mouvement Soppi Xalaat xam naa pour répondre ci question bi lu yomb lay nekk mais tamit pour mu gën a leer mën naa ne lu complexe lay nekk à la fois. Donc, mouvement Soppi Xalaat, je peux dire que c'est juste un mouvement social qui n'a aucune connotation politique comme j'ai l'habitude de le dire. amul dara loo xam ne taxaloo na ko ak politique te muy nekk mouvement boo xam ne tamit actuellement ñu ngi ko commencé si diwaanu Bambey au niveau de la commune aussi au niveau du département de Bambey parce que actuellement on a même des représentants au niveau de Bambey Séeréer et de Ngoy comme on peut dire qu'on est en train d'élargir un tout petit peu le mouvement au niveau du département de Bambey. mais mu nekk loo xam ne tamit comme que mouvement social la mu regroupé nit ñu bari am na ay ingénieurs agronomes si biir baykat yi ñu ngi si biir étudiants yi ñu ngi si biir suñu yaay ak suñu papa yi ñu ngi si biir amuñu kenn ku ñu bàyyi jakartamaan ñi nga xam ne secteur public ak secteur privé ñi nga xam ne secteur informel ak secteur formel ñëpp ñu ngi si biir ndax mu doon loo xam ne dafa yaatu delloo ko nga ni amul benn lu mu taxaloo ak politique moo tax ñëpp mën a cee dugg kilifa diine ak kilifa aada yi li ko tax a jug leen lu développé. te bu nee développement kenn moomu ko Bambey moomu ko Diourbel moomu ko keneen moomu ko muy loo xam ne dañ koo sos te ñuy ñaan yàlla mu dem boo xam ne day wër partout au Sénégal ndax en tant que jeune je peux dire que ni au lieu que ñu toog suñu roq di revendiquer di ŋàññi ñi nga xam ne ñoo fi nekk mais ñun lan lañ defal dëkk bi foofu lañ war a njëkk a commencer est-ce que dañoo jël benn garab planté ko suñu buntu kër est-ce que dañoo gis nit ku sonn ñu dem formé wu doon ay étudiants am xam-xam ñibbi si lan lañ jëriñ waa dëkk bi dañoo formé suñu yaay. dañoo formé suñu rakk yi dañ leen a dimbali ñu def santé est-ce que ñu ngi jàppale district sanitaire bi nekk Bambey ñu def informatique est-ce que ñu ngi jàppale seen rakk yi loolu moo tax ñu ne au lieu que ñu toog ay étudiants di ŋàññi li xew si dëkk bi ñun nañ commencé suñu bopp lan lañ mën a defal dëkk bi loolu mooy mouvement Soppi Xalaat. Sëñ Fallou ñi ngi dégg ngay wax wàllum cadre développement bii Bambey te bii Bambey boo ko bëggee développé ak mouvement Soppi Xalaat ana si leen anam ngay indi lan ngay indi pour développer Bambey si lan ngay teg wàllum agriculture wala lu munti doon loo xamante ni soo ko indee ndaw ñi dinañ si mën a jàpp liggéey ba ñi nga xamante ni département yu bari dinañ ko mën a ba nekk si yeneen. xam nga mouvement Soppi Xalaat day soog a door ren mais nekk acteur de développement suñu lu yàgg la je me rappelle bien en 2020 j'avais mis en place une association dénommée Agriprom Service APS. Je me déplaçais avec mes propres moyens, avec l'accompagnement de quelques étudiants à Thiès. Nous déplaçons au niveau Bambey. On avait même essayé de mettre un jardin scolaire au niveau du lycée de Bambey avec l'accompagnement de M. Diaw. Donc, nous avons et dès lors qu'on avait essayé d'extérioriser l'ensemble de ces activités dans la commune, on avait eu un tout petit peu quelques problématiques parce que les gens pensaient que c'est une activité qui a quelques connotations politiques, alors que tel n'était pas le cas. Une demi-bâtiment, nous arrêté. Nous avons un terme de référence pour Agriprom Service. ba ci yàgg ma ne comme que lu baax la est-ce que loolu war naa tax ñu arrêté nañ continuer si lañ ci waxtaan te maam Cheikh mi yàgg nañ di nekk si activité yooyu ndax amical bi amoon na lu ñu fi yor muy CRA comité de réflexion et d'anticipation pour amical beeg yooyu yëpp si la ne jot na buñ croiser les bras donte yombut nañ continuer bari nañ ñu ne nañ ko def benn mouvement mu nekk mouvement Soppi Xalaat et comme que man aussi yàgg naa si ay activités de développement ndax j'avais aussi une start-up bu tudd UDA. Je suis le président cofondateur. Récemment, j'ai remporté le premier prix au niveau national organisé par AGS. Et en Bénin Start-up de Postolet, j'ai aussi remporté le premier prix au niveau national avec l'accompagnement de Heifer AUT Africa. Je suis nommé président de l'association Alunaï. Mais pourquoi pas yo yep ñu def ñu indi ko Bambey ba moo tax mouvement bi pour répondre à cette question dafa am programme
mouvement bi du mouvement bu xëy rek am ay xale yu dajaloo nii déedéet dafa am programme te programme bi ni ñu ko ficelee si ñetti pàcc lañ ko def maanaam wàllum njàng mi mu éducation beneen bi di wàllum social beneen bi di wàllum santé mi nga xam ne wér-gu-yaram bi nga xam mënoo def dara lu te am tëg wér-gu-yaram may ñu de passage Mbaye Diack mi nga xam ne moo jiite district sanitaire Bambey mu ñu ciy jàppale bu baax a baax ak monsieur Thiaw bi nga xam ne lycée mu ñuy jàppale bu baax si wàllum njàng mi te pour programme bi damay njëkk si wàllum santé waxtaan nañ ci ak Mbaye Diack bu jàgg si problème yi am si district sanitaire bu Bambey bi ba mu wax ñu problème yi li nga xam ne mooy seen facture électricité bi nga xam ne dafay cher li nga xam ne mooy léeg-léeg bu nit ñi feebaree nga war leen a jël yóbbu leen Diourbel te yoo bari district sanitaire bi amu ko ba am lu ñu ko proposé am lu ñu fa teg bu tudd CAS c'est-à-dire caisse d'aide sociale CAS te caisse d'aide sociale boobu li ko tax a jóg donte caisse d'aide sociale la tudd mais part bi ci ëpp pour district sanitaire bi la dañoo am suñu activité génératrice de revenu léegi xaalis boobu li ci nekk am na pàcc boo xam ne si district sanitaire bi la jëm képp ki nga xam ne dañ ko daan entré si hôpital bi amul lu mu fajoo ba war a génn kooku léegi dootuñu ko génne su kees boobu taxawee dinañ ci collaborer ak Mbaye Diack comme que commencé nañ ko mouvement Soppi Xalaat bu boobaa dina jël lim mën mu dimbalee ko kooku ba nga xam ne kenn dootu ko jël di ko yóbbu këram pas parce que dafa wér mais seen poche ndeysaan moo ko mate nawul bañ jël ko yóbbu këram te loolu jéyee yu bëri mën na ci am mën nga dem ba nit ki faaru ñaanuñu ko yàlla te bu boobaa dan naan dañ koo indi si kër bi malgré que dañ koo indi ndekete li tax ñu indi ko mooy amatul luñ ko faje te loolu ñu dëkk Bambey war nañ koo yëg autorité yi ku ci mën a jàpp nga jàpp te ba caisse d'aide sociale boobu am toujours si wàllum santé mi am nañ ci benn partenaire bu tudd Samat docteur Babou moo ko jiite ñu koy nuyu de passage moom tamit mi ngi ciy def jéego yu bari bind na terme de référence ba jébbal ñu ko ba lépp li nga xam ne war na koo def Bambey muy don de sang yi muy consultation gratuite yi nga xam ne war na ko fay def te loolu ñun fayuñu ci dara ñoom ñoo ko def xam nga ne loolu ñooñu tamit ñu ngi jàppale Bambey à travers le mouvement toujours si wàllum santé proposé woon nañ monsieur Diack li nga xam ne mooy wàllu électricité bu seer bi comme que ñun si loolu la ñuy yëngu ñu proposé ko li nga xam ne mooy biogaz bi c'est-à-dire déchets yi nga xam ne am na fii on va aller essayer de les ramasser créer une économie circulaire dans le département de Bambey pour pouvoir ramasser ordures yooyu noonu di ko transformer en biogaz du coup bu ñu amee biodigesteur on va pouvoir transformer ces déchets en électricité nga xam ne hôpital bi dina ko mën di jariñoo xaalis bi nga xam ne da ko doon fay électricité mu jëlaat ko dugal ko si biir hôpital bi ak nit ñi nga xam ne dañ fay fajoo loolu lépp ay jéego la foofu beneen partie bi nga xam ne mooy éducation bi am na programme première partie bi mooy li nga xam ne si wàllum njàng mi la mooy jardin scolaire yi ñu fay def te jardin scolaire bi njariñam lenn kese la suñ fa implanté ay jardin xale yi nga xam ne dañoo waroon di jàng si amuñu lu ñu inscrire amuñu lu ñu jëndee fourniture léegi kenn dootu leen dàq si école tëjee li nga récolté foofu jaay ko moom ngay jël nga jëlal leen ci fourniture inscrire leen léegi mën naa ne mouvement bi ngi participer à l'augmentation du taux d'alphabétisation fii nii si Bambey beneen partie bi jëm si njàng mi mooy dañu organiser ay concours départemental concours départemental bi ñuy organiser dafa jëm si wàllu concours de projet li ko tax a jóg mooy yee xale yi si li nga xam ne mooy problématique yi gangrène fii nii Sénégal xale bi mi ngi lycée mais ndeysaan xamul sax lan moo koy xaar mu génn pour moom lycée li mu fay def mooy mathématique ak physique chimie alors que loolu lu baax la mais leneen li mooy ban réflexion créativité lañ war a yee si xale yi concours de projet dina permettre xale bi suñ ko joxee devant une problématique en un temps record mu propose une solution léegi def nañ ko benn lancement bi def nañ ko keroog léegi ñi war a joŋante mooy lycée Bambey Siré ak lycée Ngoye incha allah dinañ xool kan mooy finaliste bi. gis nañ bisu lancement bi kii di monsieur le maire Assane Dia ñëwoon na ba ñu bari yaakaaroon na ne mouvement bi dafa laal tuuti politique ba ñenn ñi naan mouvement politique la loolu naka nga ko jàngatee ba xam yeneen autorités yi da ngaa dem si ñoom wax ak ñoom ba pare wala da ngaa dem jiite si da ngaa wéeru si ginnaaw monsieur le maire Assane Dia wala nu mu fa demee. waaw loolu je peux dire que c'est une question très importante aussi qui vaut le coup ndax boo gisee mouvement bi ñu koy taxawal on s'est déplacé pour aller voir toutes les autorités administratives kase mi jàpp ci lu baax ndax xamante naa kilifa yu bari si dëkk bi ku nekk dañoo déplacé wu dem si yow woowu ñu la téléphone bàyyiwul kenn autorité administrative boo xam Bambey danañ seeti la parce que comme j'ai dit que comme quoi c'est un mouvement apolitique donc képp koo xam ne yaa ngi Bambey war na cee gis sa bopp d'autant plus que monsieur le maire comme vous l'avez dit moom la yàlla def mu jiite dëkk bi te dëkk loo fay def na neex borom dëkk bi te mouvement bi jugul pour revendiquer mouvement bi jugul pour xeex jugul pour def dara li ko tax a jug mooy liggéey léegi képp koo xam ne opposant nga parti politique foo mënti nekk te liggéey tax laa jug yow si mouvement bi nga bokk ñoom si biir mouvement bi lañ bokk ndax en dehors des activités politiques il y a des activités de développement communautaire
te activité yooyu ñun si la ñuy yëngu développement communautaire monsieur le maire yaakaar naa li ko ñor mooy développement dëkk bi keneen ku nekk feneen li la ñor mooy développement dëkk bi kon bu nekkee ay xale ñu développé dëkk bi yoon la ñu dem si ñoom wax leen li ñu tax a jóg ñoom tamit ku ci nekk jàpp nga ci te xam ne loolu du langue politique mais langue développement la beneen étape la yoo xam ne bokkuñu kilifa diine yi seeti nañ leen kilifa aada yi seeti nañ leen ouvrier yi jakartamaan comme ni nga wax bàyyiwul kenn pour wan leen ne mbir mi du mbirum ay étudiant du pour ku jàng ngi si ku jàngut a ngi ci ndax xam-xam nekkul si jàng am na ñoo xam ne ils n'ont même pas fait les bancs mais soo leen gisee xam-xam bi ñu am si développement Fallou Dieng nii ne dafa jàng amu ko kon ñooñu ñëpp lañ dugal di taataanal seeni xalaat kon liñ fa gis monsieur le maire nañ ñëpp xam ne monsieur le maire moo jiite dëkk bi luñ mën di def suñ ko woowutoon moom sax dafa war a ñëw nañu Fallou li ngeen di def nii développement am ñun dinañ leen jàppale matériellement financièrement si xalaat si contact ak lu mu mënti nekk te yaakaar naa ñoo ngi ci liñ jàppale. puisque mouvement bi am na ay ñoo xamante ni ay jigéen la soit suñu yaay wala ñi nga xamante ni ñi ngi si mouvement bi na à tout le temps dañoo gis ne mouvement bi suñuy xool ba xool ñi étudiants yi ñoo ko formé yooyu rek lañ nga mouvement étudiant ay xale rek ñoo si nekk mais est-ce que si biir xale yoo am na ay ñi nga xamante ay jigéen la yoo xamante ni mën a yëngu si secteur bi nga xam primaire wala benn secteur lan mooy seen taxawaay si biir mouvement bi. mouvement bi fi mu ne nii ñi ci ëpp lu ñuy liggéey mën naa ne dañoo xaw a làkkatu waaye jigéen ñi la maa ngi nuyu de passage suñu yaay comme ñi nga xam ne ñoo nekk marché te xalindooy nekk fa moo tax mu nekk jàmbaar lool ci marché bi di nuyu ñoom Mame Fatma Samba ñëpp ndax boo taxee li tax ñu leen di nuyu mooy gis nga secteur informel bi soo demee marché mën naa ne jàmbaari Bambey yëpp ñu ci bëri soo xëyee marché nga leen di gis kon ñun mënuñu def développement te ñooñu boolewu leen ñi ci ki nga xam ne 22h day quitté këram dem fële garage dem jëli jën fajar 5h du matin mu yeewu dem jaay jën su paree ñëw bokk ko ak njaboot kooku yow mënoo def développement soo ko ci génnee loolu doontul développement mais leneen la te mouvement bi dafa bëgg ni changement comme tur bi son leen di soppi xalaat changement de réflexion boobu noonu changement de mentalité boobu noonu fii lañ ko war a commencer pas ñu def développement boo xam ne dañuy jugee de manière ascendante jugee ci kaw daal di wàcc suuf déedéet loolu amatul développement bi buñ ko jëlee de manière croissant lañ ko bëgg a jëlee maanaam jëlee ci suuf yóbbu ci kaw jàng nga jàngoo da ngay liggéeyoo da ngay def lii defoo lee yow ñëpp ci mouvement bi lañ bokk ndax defar moo ñu tax a jóg kooku nañ xam ne mouvement bi suñu yaay ñoo ci njëkk a bokk suñu jigéen yi nga xam ne jàng nañ ba jàng ñëpp ci lañ bokk te incha allah même bureau bi noonu la jigéen ñi góor ñi ñëpp lañ bëgg parité bi am fi góor ñi jigéen ñëpp ci biir ñoo xam ne développement bi góor kese mais jigéen ñi ñoo ci raw. tey suñu question bi nga xamante ni moo si topp dañ koy jëmale ki nga xamante ni mooy Mame Cheikh Kassé di président amical bu Bambey yéen en tant que étudiant ba ngeen déggee ne mouvement bi ñi di soppi xalaat am na biir Bambey te ki ko jiital di moom étudiant ni yéen ñu foowandoo ñun ñëpp di Serigne Fallou Dieng ban réaction ngeen am ak nan ngeen ko mën a taxawee en tant que étudiant. waaw Cheikh laaj bi am na solo lool xam naa li may njëkk a leeral mooy Serigne Fallou bi Thiès la nekk foofu moo njëkk mooy c'est-à-dire man Thiès laa nekk may président amical étudiant yi nekk Thiès Serigne Fallou nekk Thiès donc ça xamante ne avant mouvement bi loolu c'est important te ku xam Serigne Fallou xam ne nit ku am engagement la man mosuma koo gis l'essentiel ci ay caaxaan moom ma ko xamee ba léegi mosuma koo gis ci caaxaan bi mu dégganteeg man wax ma mouvement bi expliquer ma mouvement bi li nga xam ne ci lay œuvrer muy social man automatiquement rek dama ko wax ni man je suis voilà man moom bokk naa man moom bind ma ba pare man jàppale bokk naa ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être damay waxtaan ak ñoom ci jëm ci mouvement bi te depuis loolu aussi tamit bi mouvement bi li ma ci wax lépp c'est-à-dire li ma ci wax lépp man gis naa ko te defagul dara nag waaw loolu te defagul dara te loolu dafa am solo pour vous dire que c'est-à-dire engagement dafa am solo lool parce que moom yàgg naa def social te boobu mouvement bi taxaw parce que lycée Bambey su ma juumul ba ma fay ñëw muy wax waxu poulailler boobu na doon wax nag nga xam ne da doon jàppale yenn étudiants yi nga xam ne amuñu yenn élèves yi nga xam ne amuñu les moyens pour inscrire loolu yàggoon naa ko dégg mais xamoon Serigne Fallou mi fait partie des initiateurs pour vous dire que c'est-à-dire àdduna lépp loo gis des fois kaka incarné day am solo lool parce que fii Bambey yàgg nañoo dégg ay mouvement noonu fi ñëwee ba fi nekkee ba léegi nii su ngeen demoon CEDEPS ngeen laaj fa ñi nga xam ne laaj nañ fa ay récépissé di wax mouvement bari na lool mais mouvement bi nga xam ne mouvement soppi xalaat c'est-à-dire bokkut ak yenn mouvement yi fi ma koy waxee mooy c'est-à-dire soo xoolee c'est la première fois boobu man Bambey ma assisté mouvement buy def lancement woo ay partenaires typiquement bi nga commencé collaborer nga ak nit parce que ñu ci bari dañuy indi mouvement initié commencé doxal ba pare di wut ay partenaires mais moom dafa ut ay partenaires ba pare doo ko def lancement c'est-à-dire dafay xool dafa def étude de faisabilité ba pare te
te loolu dafa am solo te loolu lépp li ko war a mooy la c'est-à-dire milieu bi mu nekk la parce que milieu bi mu nekk non seulement da ngay jàng même temps comme si tu es dans une entreprise loolu dafa am solo loolu te damay lancer waat un appel ci profiter parce que su ma ñëwee fii bu caagi dama fay ñëw en tant que même membre parce que membre la ñu dama fay ñëw en tant que aussi étudiant di woowaale sama mbokk étudiants yi ak sama mbokk Bambey waaye leen xëccaat ci mouvement bi leen ñu ñëw adhéré wu mouvement apolitique non gouvernemental mouvement bi ci social lay œuvre parce que su dee politique Fallou mi du ñàkk am na ay politiciens yi ko woo ne ko ñëwal aligné ci suñu groupe wala ñëwal ci suñu parti man mii tamit dal na ma kon fekkoon dañuy politique kon foofu lañuy politiquer kon suñu ñëwee du taxawal lii c'est pour Bambey parce que à chaque fois comme j'ai l'habitude de le dire ñun étudiants yi nekkuñu fi uniquement pour di laaj subvention wala di revendiquer mais aussi tamit nous sommes des acteurs du développement dañu war a ñëw pour jëlee suñu commune ci benn point yóbbu ko ci beneen point te loolu je crois que képp étudiant ba nga xam ne mën nga yéene œuvre ci développement je pense que l'occasion se présente venez nous rejoindre tey jii rek incha allah rek s'il plaît au bon Dieu ñu rafetlu assemblée générale pour former un bureau bi nag du kii moo ci war a bokk képp ka nga xam ne social bëgg nga œuvrer pour Bambey bëgg nga Bambey jógee changer xar kanam sur tous les plans parce que mouvement bi santé bi lépp mu ci biir parce que loolu lépp soo xoolee social moo koy couvrir loolu lépp kon donc venez nous rejoindre à ce mouvement bi képp ka nga xam ne développement képp moo la tax a jóg je crois que fi ñu nekk nii mën nañoo rejoindre ci mouvement bi j'en profite pour éclaircir ñu bari ma xam parce que à chaque fois dama waxtaan ak moom des fois dañuy waxtaan lu bari te loolu dafa am solo tamit na koy waxaale parce que bokk nañ ci ay des fois da ngay bokk ci yenn kuréel mais da ngay xëy rek gars yi jël décision mais Sëñ Fallu lépp lu muy def da ci waxtaan ak ñëpp te loolu dafa am solo parce que ni soo jiitee da nga war a tuddee njaaxaanaay déglu ñëpp des fois da ngay ñëw sax jékki-jékki critique pour bëgg critique mais da ngay jékki-jékki naan lii dafa am solo nangam loolu day wane c'est-à-dire c'est un leader quoi te loolu dafa am solo loolu ñu koy leeral parce que keroog récemment mi waxtaan ak moom dama ko naan Sëñ Fallu affaire subvention yi affaire nangam même une fois mouvement bi su taxee dinañ jéem a xool naka la ñuy taxawee étudiants yi parce que étudiants yi dina sonn lool Sëñ Fallu mii dama koy woo di ko wax yenn jafe-jafe moom tamit nii mu nekkee nii en tant que étudiant nii amul liggéey day jàpp ci activité amicale pour vous dire que moom du yem ci wax rek mais day jëf te loolu dafa am solo lool kon maa ngi woo sama mbokk étudiants yi di leen wax ne leen képp ka nga xam ne développement képp moo la tax a jug bëggoo nekk c'est-à-dire quelqu'un ki nga xam ne da ngay toog di seetaan mouvement waa ngi nii ñëwal nga intégré mouvement bi loolu laa amoon daal pour l'instant li ma ci sànnee gut pour l'instant. waaw Cheikh boo seetloo mën naa ne loo gis rek ci àdduna dara yomb yaakaar naa ne suñu bëggoon lu yomb duñ taxawal mouvement j'ai l'habitude de le dire que c'est plus facile pour nous de demander une bourse d'études et aller à l'extérieur. Qui connaît l'ENSA doit savoir que c'est une grande école. Bon, pour ne pas faire son Napoli, mais ko xam-xam ne si tu es actuellement en 5e année am na benn collaboration boo xam ne am na fa te boo nekkee 5e am nga opportunité def bourse d'études. Am na ñoo xam ne ñoo bokk classe fi mu ne nii 5e année am na ñoo xam ne dem nañ à l'extérieur avant ñuy soutenir seen mémoire kon xam nga moo gënoon yomb soo décidé jël lii rek dafa fekk lu métti la mais dans toute chose il y a des limites. L'essentiel c'est d'essayer de la dépasser. Léegi nag moo tax ba mouvement bi li ma yaakaar ne mooy suuxal mouvement donte amul aucune connotation politique li koy suuxal lenn kese la mouvement ak politique am na partenaires yu bari yoo xam ne Sénégal si la ñuy financer. L'essentiel c'est de pouvoir distinguer ces différents ONG wala ces bailleurs, de pouvoir obtenir l'aptitude de les convaincre à travers un programme bien ficelé nga convaincre leen indil leen programme bu leer indil leen ngeen liggéey ndax récemment may nuyuwaale président de l'association départementale des éleveurs de Bambey Mame Thierno je me suis déplacé aller leur voir bi ma demee dañ cee kontaan ils m'ont dit que on va adhérer au mouvement Soppi Xalaat comme que c'est un mouvement politique te man j'avais pris l'initiative actuellement ñu ngi prévoir seen foire le 22 décembre inchallah je me suis déplacé dem au niveau de FONSTAB pour demander déposer leen foofu seen demande te fi mu ne ñoom ñu ngi nekk en collaboration ak FONSTAB alors que du affaire politique te ñun si domaine boobu la nekk dans le domaine des startups kon am nañu opportunité aller à la recherche de partenariat te fi mu ne si la nekk am nañu ay partenaires fi mu ne nii Ibou Sarr ma koy nuyu de passage moom moo géré lépp loo xam ne formation la war na fee def formation docteur Ba bi ma tudd léegi Samat war na fee def formation di nuyu waa Pastole mu nekk grande startup
te ñoom récemment rek war nañoo defaat beneen concours ndax ñoom ñoo gañewoon premier concours premier prix au niveau national organisé par Heifer loolu rek 3 partenaires la mu lay woon na yeneen partenaires yi yeneen man yaakaar naa fi mu ne ñun dama considéré amaguñ partenaire déjà ndax li ñu war a am moo ëpp fi mu ne à chaque fois si laay xalaat kan laa mën a dem solliciter ko lan laa ko war a yóbbul kan laa war a dem jox ko programme mu dimbal loolu kese la mouvement soo ko amee comme que mbirum social la partenaires yi bari naan demal à la recherche de partenariat te fi mu ne yeneen mouvement yi fi nekk mouvement Soppi Xalaat ñëw pour dissoudre mouvement yooyu dafa ñëw pour woo leen ñu travailler ensemble mouvement bu si nekk na xam ne Bambey si mouvement Soppi Xalaat la bokk ñun suñu mouvement seen mouvement la bokk ndax bu dee nag développement moo ñu tax a jóg mënuñoo boole fukki mouvement ne dañuy développé ñun ñëpp nañu booloo àndandoo pour développement de Bambey ku ci nekk fa nga nekk même bu dee benn bant nga yor du ko jëmbat si buntu kër jàppal ne mouvement Soppi Xalaat soo ko woowut moom dina ñëw jàpp si ñun bu ñu ko yëgee même boo ñu woo dinañ déplacé wu ñëw ba si yow jàppale la bant boobu nga jëmbat suñu amee beneen bant ñu joxaale la ndax ñun loolu ñu tax a jóg du concurrence ak mouvement du concurrence association yëpp si mouvement bi lañ bokk mouvement bi si association yooyu lañ bokk kon ñu xamee ko noonu suñ bañee mouvement yi di fay dañ wuti partenaire te tamit dañ am programme bu ñu xëyee di dem nii social nañ ci am programme santé nañ ci am programme éducation nañ ci am programme ku ci nekk ñu tasaare ko Fallou Dieng du mouvement bi du Fallou Dieng du kenn mouvement bi programme la ñu xam ne loolu la programme bi la kese di doxal moom la keneen di doxal kon ñu xamee ko noonu kontaan ci bu baax xam naa Fallou Niang dafa nekk ay retard mais moom tamit ñu koy nuyu de passage ni ko kese waxee rek man bugguma mouvement bi Fallou Dieng jiite ko moo tax lu ma ciy def allo Fallou Niang envoyé naa la demande bi xoolal su baaxee nga dugal ko allo kase dama doon xalaat document non est-ce que lii mu ne ma nii su ko waxee noonu laa ko rectifier même si su ma xamoon ne lii a baax ndax damay bëgg ku ci nekk di centre ni man apporté naa touche mouvement Soppi Xalaat dafa bëgg créer plusieurs leaders à Bambey pas am nu mouvement boo xam ne Fallou Dieng moo leader déedéet Fallou Dieng n'est pas le leader du mouvement Fallou Dieng coordonnateur mouvement bi la kase dafa war a nekk leader boppam Fallou Niang nekk leader boppam ku ci nekk nga nekk sa leader bopp koñ bi nga nekk nga développé ko sans le mouvement t'es un informaticien voilà nous sommes en période de vacances je vais me déplacer rassembler plusieurs jeunes leur offrir quelques formations en informatique je suis en train de participer au développement de ma communauté je suis agriculteur naa dem y a l'association des éleveurs je vais les offrir les formations loolu kese la mais pas croiser les bras en train de revendiquer dañoo war a def lii autorité certes autorité lu mu war a def war nga koo wax mais man dama lay wane le bon chemin defoo lii man dama la ci njëkk def ko ba pare soog laa woo mouvement bi su loolu la amul wax amul dara nañuy def ce sont les actions qui vont parler pour le mouvement. est-ce que mën nañoo xam ku bëgg a adhérer si mouvement bi nan ngay def ba xam am na ay détachement si yeneen koñ yi na Bambey yaatu na koñ bu nekk ak ku fa nekk léegi ku bëggoon a adhérer si biir mouvement bi da ngay jënd ay carte membre wala ni ngay def. li kese doon wax sànq mouvement bi lépp rek anticipé liñ njëkk a def mooy lijjanti ñoo ñooy représenté si dëkk yi moo tax fi mu ne nii koñ bu ci nekk comme que Bambey yaatu na fu ci nekk moo tax AG ngoon bi am solo ñëpp dinañ xam kan moo représenté mouvement Soppi Xalaat si tel gox si tel quartier. deuxièmement mouvement bi dafa am ay carte de membre yoo xam ne ci nga mën a adhérer yuy wane ne du nekk carte de membre pour da nga koo fay mais juste participation la ak acte la buy wane ne yow mii si mouvement bi nga bokk moo tax am na ay carte de membre comme yi ma sol nii te AG bi bu jàllee dinañ dressé liste bi dinañ wax koñ bu nekk soo bëggee carte yi si diw ngay dem di nga am sa carte incha allah luy wane ne yow de manière formelle si mouvement bi nga bokk donte mouvement bi ñëpp si lañ bokk mais day baax de manière formelle nga am sa carte membre buy wane ne man kat diw nii si mouvement bi laa bokk nga prêt à participer à toutes les activités de développement de ta communauté moo tax mouvement bi am na ay carte de membre ku bëgg a bokk incha allah dinañ dressé liste bi ñëpp dinañ ci mën a am na tamit ñoo xam ne ñoo ñuy représenté si quartier yi nga xam ne te am na leneen lu am solo si mouvement bi dafa am benn comité boo xam ne comité de réflexion et d'anticipation la tudd CRA si biir mouvement bi loolu pour sunu maam yi sunu papa yi sunu yaay yi ñoo koy jiite comité de réflexion et d'anticipation ñoom ñooy xalaat lépp loo xam ne ñëwagul d'ici 3 mois la ñoom ñu xelal ñu ci nañu fàllu d'ici 3 mois war nañoo def nangam d'ici 2 mois ñoom xalaatuñ pour léegi ndax ñun donte ay xale la mais mën naa am suñu xel fii la yem dañ naan xale dina nekk si kaw garab du gis dafa nekk mag toog si suuf di gis lépp moo tax dañ leen a bëgg a boole si biir jox leen comité boobu ñoom ñooy xalaat lu sell ñoom ñoo xam dëkk bi ñoo fi juddoo ñoo fi yaroo ñoom ñoo xam Sénégal loo xam ne ñun xamuñu ko ndax ñun dañuy dem si net bi rek lire lu xew en 1900 mais ñoom 1900 dañ koo dund loolu tamit c'est très important suñ bëggee mouvement bi di dem nañ ci boole suñu mag ñi lii du mouvement boo xam ne ay c'est pour les étudiants uniquement mag ñi seen bopp jàng naa jànguma suñu yaay nan xam ne dañ leen di boole ku ci nekk di nga xel di xalaat fàllu lii lañ bëgg a def lii ngeen bëgg a def bàyyi ko ndax lii nangam te su boobaa noonu lañ koy bàyyi incha allah. waaw sëñ Cheikh xam naa kàddu bu mucc ci émission bi laay wax rek xam naa day nekk li ma njëkkoon a wax muy rappel pour woo ñëpp
parce que wax naa ko sànq ci question bi ma mujjee posé c'est-à-dire lii lu ne ñëpp la lu ne ñëpp nag ku ci nekk am nga ci wàll c'est-à-dire ñëpp ñëw képp ka nga xam ne développement képp moo la ñor noonu lay woo ci mouvement Soppi Xalaat parce que mouvement bi ku ci yéex cee bokk daal wóorul daal yéex cee bokk wóor dara maa ngi ci woo sama mbokk étudiants yëpp parce que soo xoolee mooy couche bi nga xam ne peut-être mën naa ne mooy couche bi nga xam ne ñoom la ñuy gën a soxla parce que soo xoolee ñu ci bari dañuy jàmbat ay stage te tournée bi mouvement bi aw nii je crois que d'ici peu problème stage dootul nekkati problème fii Bambey kon donc nan adhéré nan bañ a bàyyi ñuy def médecin après la moom ñuy bàyyi tardivement ñu doog ñëw sagam loolu lancé te pour Bambey yëpp la ñun ñëpp ñëw adhéré wu ku ci nekk am nga loo mën a apporter parce que yàlla ku ci nekk lim la jox li may Sëñ Fallu ak li may Fallu moom ak li may Cheikh ak li may Maam Cheikh bokkul ku ci nekk nag suñ boolee ku ci nekk as tuut lam la may suñ ko boolee ça va donner quelque chose kon donc ñoo ngi ci woo ñëpp mag xale ndaw boobu kenn ñëpp ñëw surtout Fall yi ñu wax mooy ñi nga xam ne mooy secteur informel bi aussi tamit ñu ngi leen ci woo bu baax a baax parce que mouvement bi tamit mouvement ba nga xam ne aussi tamit dafa ciblé benn couche rek mais pour ñëpp la donc ku ci nekk soo xoolee Fall bi muy wax boobu léegi laal na fi la nga xam ne ku ci nekk Bambey mën nga cee gis sa bopp kon donc ñu ngi woo ñëpp di ñaan ñëpp ñëw di ñaan lii ñu door ñu commencé ko yal na borom bi suturaal ban am ci lu kawe suñu njort ñoo ngi koy ñaan suñu borom defal ñu ko voilà merci beaucoup. waaw li may tàggatoo xam naa fi kase daane la lay nekk rek wax ne ñëpp mouvement bi amul sens interdit ñëpp si lañ bokk étudiant laa duma étudiant ñoom ñëpp si lañ bokk surtout suñu mbokku étudiants yi di dalal seen xel ce n'est pas un mouvement politique kase wax na ko sànq dama ciy rebondir gis nga man fi mu ne nii defoon activité politique moo gën a yomb si man li may wax nii am na ñu bari ñu ko xam am na benn koo xam ne fi mu ne nii déposé na présidentielle yónni na ay ndaw ba fii nii pour ñu jël mouvement bi teg ko seen loxo te bu ñu doo bëgg lu yomb ba jël benn bourse ba teg ko suñu loxo te loolu xam naa ñu ne ko rek fi mu ne am bourse ENSA moo gën a yomb ñu tukki te loolu dañ ko décidé toog xam naa boo côté waay ñoo xam ne nekk nañ foofu dinañ la mën ne fi mu ne nii li Fallou Dieng def yaakaar naa lu gën a métti la si moom ndax démb rek 19h laa fi ñëw maa ngi woon Kolda semaine bii yëpp yaakaar naa lii nii boo ko doon xool de manière naturelle lu gën a métti la si man lu par rapport ak lu gënoon a yomb si man mais damay wax ne man li gën a yomb si man mooy lii ndax man sama bonheur si servir la nekk man soo ma tëggoon si benn salle di ma fay weer 1 million da nga may sonal rek ndax tàmmuma lool man li ma xam mooy ma xëy di déplacé wu di coordonné fii di dugg fii di wax fii même bu dee benn 200 000 laa ci alors que fee 500 000 man moo ma gën a loolu nag laa bëgg nit ñi ñoo xam ne servir mooy la am solo pour man réussite fenn la nekk ma juddoo si koñ yaroo fi màggee dem jàngi ñëw d'accord am naa ay oto am naa kër après lan laa nekk si dëkk bi su ma demee ba jógee fi lan laa fi nekk waaw lan laa fi def dem naa am naa 5 kër 5 oto après jóge naa fi lan la ñuy wax si man est-ce que je vais entrer dans la lignée politique ou bien dans la lignée de développement communautaire si lan laay dugg pour man loolu moo am solo boo demee ba génn si dëkk ñu xam ne même sa doom bu ñëwoon moo xam ne benn bant bi sama papa moo ko fi tegoon suñu doom yi gis ko teg fi beneen bant bu yàggee dina am yëpp plusieurs bant yu am si dëkk bi loolu moo am solo nan jug xam ne réussite du am oto ak kër loolu pour yow la réussite mooy moo mën a joxe dépense sama kër permettre kase mu am këram kase permettre keneen mu am këram kase permettre su boobaa sous développement du am si dëkk bi mais man je ne peux pas concevoir nga nekk si quartier am fi 5 kër sa morom am fi 5 kër mais quartier bi amul sax benn garab boo dalloo quartier bi amul élèves yëpp amuñu stage quartier bi benn ndaw amul liggéey te yow yaa ngi gaari plusieurs oto pour man loolu échec la ñun nouvelle génération bi nañ fexe ba loolu bu mu ñu dal ñu am suñ benn sàkket koñ bi ñëpp am sàkket moo gën ñu am benn étage koñ bi ñëpp am sàkket nañ amandoo sàkket bonheur boobu moo am solo ñuy génn di waxtaanandoo la vie est très courte mais mën nañ cee def lu bari suñ gisee suñ mag ñi nit am na fi 20 ans bind fi plusieurs téere nit am na fi 10 ans def fi lu mag nit am na fi 50 ans def fi dara nañ fexe ba at yi ñu am chaque jour ñu def dara si quartier bi su boobaa quartier bi dina mën a développer di wax suñu mbokk étudiants yi lii mouvement ak politique la nañ bàyyi revendication bi nañ fexe lu am lu ñu def si dëkk bi bëgg nañ subvention li kase wax sànq war nañ koo mën a am mais ñun au retour lan lañ defal dëkk bi mais chaque année waruñu di laaj subvention te defaloon dara dëkk bi nañ xoolaat suñu bopp te xam ne bu dee liggéey ñu tax a jóg mouvement Soppi Xalaat mi ngi nañ ñëpp ñëw incha allah ñu liggéey si dëkk bi di remercier tamit comme ni ma ko waxee woon sànq monsieur le maire pas des remerciements politiques mais des remerciements comme étant le dirigeant de la commune de Bambey ndax mënoon nañ fay def dara li ñuy wax sànq rek looy def dara na neex borom dëkk bi mouvement ak politique la soo ko présenté woon mu ne la
monsieur le maire mosuñu jox parrainage liste de parrainage nañu parrainel ma defal la nangam déedéet su ko neexoon mu def ko te bu ko defoon tamit ñun duñ ci ànd kon dañuy opposé wu mais mosumaa ñëw man boobu mu jox ma liste de parrainage mosumaa ñëw mu ne ma li ma leen dimbalee photo wu leen mosuñoo photo te loolu tamit day am solo nga wax ko li muy jàppale mouvement bi lépp jàppale social te bu demoon ba dem jàppale leneen tamit dañuy dagg loolu ñu koy wax ñëpp ñu jàpp ci autorité yëpp ñu ñëw xam ne lii yëfi social la du dara loo xam ne dafa am connotation politique na ci ñëpp jàpp incha allah merci beaucoup. voilà comme ni ngeen ko gisee mbokki internet yi mbokki Bambey yéen ñi siiwu suñu seen bi di Bambey News TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal tey ñu seet si woon Serigne Fallou Dieng di le leader du mouvement Soppi Xalaat comme ni ngeen ko xamee mouvement Soppi Xalaat yàgg ngeen koo dégg si biir Bambey xale yi di ko waxtaanee ñu koy gis si miir yi xamuñu woon lu mu doon ba tax na tey ñu def benn jaar-jaar seet si Serigne Fallou ak Mame Cheikh Kassé mi nga xamante ni mooy président amical bu Bambey bi représente bu nekk fee si Thiès ñu ànd ak moom mu wax ñu lan mooy mouvement Soppi Xalaat ak lan mooy mbébétam ndax yàgg nañ dégg ñi naan mouvement Soppi Xalaat politique la ñi naan mouvement Soppi Xalaat mouvement la boo xamante ni ay xale rek ñoo ko yor wante loolu yëpp am nañ si tey ay leeral si diggante Serigne Fallou ak Mame Cheikh Kassé kon ñu jox leen dig dege ba beneen yoon te di leen wax rek yéen ñi ngeen xamante ni abonné ko leen si suñu chaîne bi di Bambey News TV ngeen abonné ko ndax chaîne bi seenu dëkk bi la ndaw dëkk bi ñoo ko yor ñu fexe lépp loo xamante ni mooy information mooy dox si biir dëkk Bambey bi que ce soit mu nekk information politique culturelle wala mu nekk sportive ñun waa Bambey News TV dañ leen ko reporter indil leen ko duñ si bàyyi benn détail incha allah ñu jox leen dëgg daje ba beneen yoon ak yeneen thème